seen bi la indi bépp ak yarte bépp ak yarte bu jëm si wàllu diine moo xam si màggal wala gàmmu. jëm nag ci barabu Serigne Mor Anta Sali Mbacke di waajuru si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak njabootam bu baax boobu de ñi nga ànd ak si Amadou Muntaxa nag moo ànd ak mbokkam bu baax bi rakkam ci soppeem ba si Amadou Moustapha moom si Abdou Karam ñëw fii ci Deqali bi tey fekk ci Serigne Fallou Mbacke moom si Amadou Mourtada ñu dalal ko tedde bi mu ñëwee itam Serigne bi mu indaale bokkoon na ci lii ku tedd ki gënoon a fonk mooy parfum boo xam ne xam naa ne valeur am ñëpp te misaal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ne lii de jëkkut ci kenn kon Cheikh Mor Mbacke Serigne Mamour Mbacke Anta Sali mi daal di ko koy indil moom la ubbee am nuyoom ak Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne moom la yàlla féetal fii ci bërëb man ak Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdou Karam mi ngi nii nag di dëgmal bërëb bi nga xam ne fii la Serigne Mor Anta Sali nekk ak taalibeem ba léppam di soxna Anta Ndiaye Mbacke di waajuru Serigne Gaawaan Serigne Mbacke Anta soxna Faati Anta Serigne Afiya Mbacke mu dëkkaale xaritam Serigne moom soxna Anta Ndiaye Mbacke nga xam ne tey moo Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk papillon bii nga xam ne tey fii la Serigne Mor Anta Sali nekk Cheikh Amadou Mountakha nag jóge Touba ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdou Karam ñëw fii tey ci Deqali ci alxamis di benn fan ci weeru février 2024 tombeeg ñaar fukki fan ci weeru rajab ci 2024 kon nag mu nekk bis boo xam ne bis bu rëy la boo xam ne histoire marqué na ko neexatut a fàtte itam ndax Cheikh Mamadou Mountakha ak jotalam ci lii mu def ci xalaat bu kawe bi ci yitte ju rëy ci xalaat bi mu am war a ñëw fii ci maamam ji nga xam ne moo waral lépp nga xam ne mooy waajur ñu baax ñu ñile ci Ahmadul Xadim Serigne Mor Jaara Serigne Afiya Mbacke maam Cheikh Anta borom gaawaan maam Thierno Birahim Serigne Massamba Serigne Balla Coro Serigne Cheikh Coro ñi baax ci réew mi ñëpp ba tey jii ñu di leen dëgmal ci leen meññ ñu ngi tëdd fii di Serigne Maam Mor Anta Sali ak sunu maam yu baax la soxna Anta Ndiaye Mbacke tëdd fi itam ak bokk yu baax yu bari mooy Massamba Fa Xujja ak mboolem bokki kokki yooyu yëpp ñu ngi fii Ndumba Xari mëni su leen a lim sama maam yooyu dëkk kot ñoom ñëpp ñu ngi fii tey Cheikh Mouhamadou Mountakha def déplacement bu rëy bii ñëw fekk si maamam yu tedd bi wala maamam yu tedd yi tëdd fii ngir siyaase leen yitte ji kawe na Mbàkke yàlla na nga gudd fan yàlla na sa wér dalle ko yàlla na sam xel gën a dal waaye yitte ji moom kawe na kon ñu ngi nii di dugg ci armée li Deqali yi barab boobu ñu leen seet mooy barabu Sëñ Mor Anta Sali Cheikh Mouhamadou Mountakha أبقى سلامي الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم الصمد يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جودو يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق ثوبي جئت بذا القصيد شاكرا لك بي وقبل ليقتف لك ضد قصيدتي في شكرا ولم تزل يا مالكي شكورا أكرمتني إكراما مما شافعني وكل ما أردت منك الفعل آتيتني يا رب من لدنك ذكرك من فرديت عنك بارك لي يا رب
في حروفي وغيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد لتبشيرا والتكريما أعطيتني ما القلب أنسى كلما مضى من الضرين محوت ظلمات كابني مما له كفن حديم بمال غيري ساق كل من جحد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن لا كفن حد ناجاني الله مكرم ثمد تنادي أمب بي كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم وضرري بغير رد للظلم أسأله توحيد القصيدة حارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم ولتقبل ذا الكلام من على قارئ ذي الغراب بما يفوق ظنا مما رافي لناظم الحروف خلد رباه يا من كفاه ذا الغرار والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ذا صلاة مظلما على مداد القلوب يا ربنا وجه لا تنبي سلام لمن له وغبت أفضل الكلام يا ربنا عود السلام القديم إلى الذي سرت لا غير قديم يا ربنا قلب سلامك لمن وغبت لي بجاي خير أمن يا ربنا متسلامك بلا نهاية لمن بلا يا ربنا بشر قليلك الحبيب dëkkuwaayu suñu mooram sëñ bi di Jannatul Firdaws fii ci Deqale ak maamam ju baax ji Soxna Anta Ndiaye Mbacke war a jëmaat Touba bii nag Mbacke ñu ngi lay ñaanal sa xalaat bu rëy bii ak yitte ju kawe ji li ngay wax naan àddina lépp yitte la ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ahmadoul Khadim yàlla bu la guddal sa fan gën a dolli sa wér gën a dolli sa man-man gën a dolli sa kàttan gën a dolli sa jàmm dolli la ndimbal dolli say xéewal yokk sa wér nga fekk lépp yàlla boo wuute barke Cheikh Al Khadim ñu ngi la koy ñaanal bu baax yitte ji kawe na lool Mbacke nga ànd ko sa mbokk mu baax nii nga xam ne Serigne bi seere na ne li mu toogee léegi ne Serigne Moustapha de sant naa la bu baax gërëm la ci yitte ji ak xalaat bu rëy ndax xam nañ ne xalaat bi de ci mbokkam mu baax moomu am na ci xalaat bu rëy ci Cheikh Mamadou Mountakha ñëw siyaar si maamam yu baax yi di Serigne Mor Anta Sali ak Soxna Anta Mbacke yàlla na nga gudd fan yàlla na nga gën a wér defoo àddina am noflaay defoo ko bànneex defoo ko dëkkuwaay fépp fu xalaat àgg ci jëf ju rafet rek yaa nga ca teg sa tànk ak mage gi te yàlla defal la xéewali ndaw yoo xam ne foo leen yabal ñu dem te dana mate ko sëkk waaye yaay doxal sa bopp ci yitte yu kaw yi di ca teg sa tànk nga xam ne mboolem ko bëgg lu baax tey sa jëmm ji royukaay la ci moom nga xam mission bi nekk sa loxo nag bu baax fooy woo ko yàqoo
lépp rek ngir xam responsabilité bi jiite na Seydina Omar ibnul Xattaab jiitee woon de Mbàkke bu ngeen bokkoon jamono du amug waroo du amug wut sa yitte kawe na sa yitte mat na sa xalaat rëy na sa yitte kawe na yal na yàlla gën a guddal soo fan yal na yàlla gën laa dëgëral gën laa jàmmal kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi ñëwoon fii ci Deqale ci atum 2024 tombeek ñaar fukki fan ci weeru Rajab waaye tombe itam benn fan ci weeru février mu jóge woon Touba ñëw siyaar ci maamam yu baax yi soxna Anta Ndiaye Mbacke ak Serigne Mor Anta Seli ak mboolem mbokk yu baax yi mu tëdd ñu lay ñaanal nga yàgg fee ñëw ñu yàgg ko ànd ak yow te sa ñëw gi nekk tawfeexi réew mi nekk tawfeexi Sénégal nekk tawfeexi àddina bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi doon di génnewaat ci dëkkuwaayu suñu Mor Anta Sali bi di Jannatul Firdaws fii ci Deqale ak maamam ju baax ji soxna Anta Ndiaye Mbacke war a jëmaat Touba nii nag Mbacke ñu ngi lay ñaanal sa xalaat bu rëy bii ak yitte ju kawe ji li ngay wax naan addina lépp yitte la ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ahmadoul Khadim yàlla bu la guddal sa fan gën a dolli sa wér gën a dolli sa man-man gën a dolli sa kàttan gën a dolli sa jàmm dolli la ndimbal dolli say xéewal yokk sa wér nga fekk lépp yàlla boo wuute barke Cheikh Al Khadim ñu ngi la koy ñaanal bu baax yitte ji kawe na lool Mbacke nga ànd ko sa mbokk mu baax mii nga xam ne sëriñ bi seere na ne bi mu toogee léegi ne sëriñ Moustapha de sant naa la bu baax gërëm la ci yitte ji ak xalaat bi ndax xam nañ ne xalaat bi de ci mbokkam mu baax moomu am na ca xalaat bu rëy ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw siyaar si maamam yu baax yi di sëriñ Mor Anta Sali ak soxna Anta Mbacke yàlla na nga gudd fan yàlla na nga gën a wér defoo àddina am noflaay defoo ko bànneex defoo ko dëkkuwaay fépp fu xalaat àgg ci jëf ju rafet rek yaa ngi ca teg sa tànk ak mage gi te yàlla defal la xéewali ndaw yoo xam ne foo leen yabal ñu dem te danañ mate ko sëkk waaye yaay doxal sa bopp ci yitte yu kawe yi di ca teg sa tànk nga xam ne mboolem ko bëgg lu baax tey sa jëmm ji royukaay la ci moom nga xam mission bi nekk ci sa loxo nag bu baax fooy woo ko yàqoo ko lépp rek ngir xam responsabilité bi jiite na Seydina Omar ibnul Xattaab jiitee woon de Mbàkke bu ngeen bokkoon jamono du amug waroo du amug wut sa yitte kawe na sa yitte mat na sa xalaat rëy na sa yitte kawe na yal na yàlla gën a guddal soo fan yal na yàlla gën laa dëgëral gën laa jàmmal kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi ñëwoon fii ci Deqale ci atum 2024 tombeek ñaar fukki fan ci weeru Rajab waaye tombe itam benn fan ci weeru février mu jóge woon Touba ñëw siyaar ci maamam yu baax yi soxna Anta Ndiaye Mbacke ak Serigne Mor Anta Seli ak mboolem mbokk yu baax yi mu tëdd ñu lay ñaanal nga yàgg fee ñëw ñu yàgg ko ànd ak yow te sa ñëw gi nekk tawfeexi réew mi nekk tawfeexi Sénégal nekk tawfeexi àddina bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.